si ngay gis accumulation bi léegi nan lay defee accumulation en général le plus souvent marché bi buy def accumulation soit su benn parallèle oblique la koy def comme par exemple muy yéeg fii di wàcc nii lay accumuler nii lay accumuler ou bien mu accumuler nii vous voyez ou bien mu accumuler nii vous voyez maanaam sous forme de trend line la koy def parfois sax mun na di accumuler nii sax mun na def nii accumuler nii def nii li yëpp ci xeetu accumulation la vous voyez léegi accumulation yi lan lay waajal marché bi buy def nii lan lay waajal en général marché bi buy def lii lu ñu naan accumuler bu koy def le plus souvent c'est pour une grosse un gros mouvement c'est pour un gros mouvement en quelque sorte bu defee accumulation. oui marché bu defee accumulation. Adama Diallo mën nga fay sa micro il paraît que ni dafa actif moo tax mu am bruit. kii bi daal la kii bi moo ñëwul quoi moo tax. live. waaw. d'accord est-ce que kii nga ko yéen ñëpp yéen a ngi ko doon jot wala. waa si. arrêté wul fii de. waaw fii de ñu ngi koy gis xanaa peut-être est-ce que sa connexion code Adama. wala yéen gars yi waaw ñu koy gis. d'accord. dans les normes mi ngi dem dagagul de. voilà kon Adama da ngay xool sa connexion ba xam. mun na génn dugaat wala ma dagg voilà. léegi accumulation marché bi saa yu koy def dafay préparer benn mouvement bu mag saa yu koy def dafay préparer benn mouvement bu mag oui. voilà maanaam buy préparer mouvement bu mag maanaam un gros mouvement marché bu koy préparer si lay def accumulation boobu noonu muy def le plus souvent traders yi mag yi en général ñoo si profité pourquoi ma wax loolu parce que tout simplement traders yi ndaw yi daf leen di piéger à chaque fois marché bi daf leen di piéger léegi marché bi nan lay defee accumulation ak nan lay piéger traders yi ndaw yi vous comprenez nan lay defee accumulation ak nan lay piéger traders yi ndaw yi vous avez compris désolé maa ngi defaat kii bi distribution bi partage bi voilà nan lay defee marché bi nan lay defee accumulation pour piéger traders yi ndaw yi le plus souvent accumulation manipulation traders yi ndaw yi lay gën a kii yóbbu si mouvement yi lu muy def mooy par exemple marché bi en général si benn trend line lay nekk si benn parallèle lay nekk bu defee premier mouvement en général nii la koy def bu defee nii premier mouvement day ñëw laal nii bu laalee mu dem laal fii deuxième mouvement troisième mouvement quatrième mouvement cinquième mouvement parfois cinquième mouvement lay génne parfois du ko génne léegi xool leen fii maanaam puisque accumulé na fii cinquième mouvement génn sixième mouvement day génn léegi bu génnee le plus souvent traders yi nga xam ne ay débutants lañu le plus souvent fii la ñuy jëlee position jëm a wàcc ak moom parce que dañuy gis ni que génn na dañuy foog ne manipulation moo nekk nii mais en général mouvement yi du doon ay mouvement de manipulation mais ay mouvement de mun naa ne de contre manipulation lay doon de manipulation et de contre manipulation pourquoi parce que tout simplement ça insiste les gens à prendre position fii bu leen inciter ñu prendre position fii sell mu wàcc yóbbu ba fii ba ñëpp foog ne day sell mu dellu siwaat génnewaat ñëpp vous comprenez donc ñi nga xam ne fii lañ teg seen stop loss daf leen di génnee ñi nga xam ne fii lañ jëlee position mu dellu siwaat génnee leen vous comprenez génnee na ñii génnee ñii bu pare bii nag mouvement bii muy génnee ñii nag mooy doon manipulation bi après si lay mën a def distribution bi dem le plus souvent bu koy def
doo gis pratiquement majeure partie traders yi ci mouvement yi la leen drainer ñaari mouvement yi bu leen reyee si ñaari mouvement yi si lay defee distribution après retranchement mu continuer distribution bi ou bien mu def retranchement complet mooy retournement bi bu defee retranchement complet le plus souvent mun na ñëwaat ba fii delluwaat ou bien mu wàccaat donc marché bi si gàttal elle est imprévue maanaam marché bi maanaam munoo wax directement direction ban lay jël léegi lan yan outil ñoo lay permettre nga xam direction ban la marché bi di dem outil yi du lenn lu dul sa bouse yi confirmation yi def leen ko confirmation yi tant que amoo leen confirmation yi leer waroo leen dugg si benn mouvement léegi marché bi accumulé na fii ñëw na accumulé mu génnee ñi duggee fii en position mu génne waat ñi nga xam ne fii lañ duggee en position manipuler mel ni kuy wàcc jóg distribuer léegi yéen boo leen gisee accumulation bi parce que accumulation bii nii am na ñu koy traité am na ñi nga xam ne signal bii la ñuy xaar marché bi def maanaam marché bi bu duggee nii si range gis nga bii mu def nii premier mouvement bii ñu def gis ngeen bii la ñuy wax premier mouvement deuxième mouvement bi dañ koy xaar fii ñoom fii la ñuy jëlee bu ñu gisee ni marché bi jox na leen confirmation li que day dellu soit si range bi dañ koy jëlee fii teg fii seen TP si range bi juste marché bu ñëwee laal seen TP ñu jëlaat ko encore dem ak moom encore am na ñu koy def am na ñu koy trader vous comprenez mais accumulation trader ko maanaam doo si ëppal boo amee sa benn position bu dox wala ñaar position bu dox génn si parce que wóorul accumulation yi parfois nii lay def da lay ñëw da def nii nga foog ne day accumuler day ñëw ba fii mu delluwaat ñu génnee la ba pare def nii génnee la ñëwaat nii maanaam ci accumulation bi mun nga see perdre plus que si benn mouvement bi nga xam ne jël nga position donc pour éviter ces genres de problème là parce que accumulation manipulation yi débutant du ko trader professionnel moo koy trader je le dis en connaissance de cause parce que marché bi le plus souvent bu koy def c'est pour vous piéger léegi pour vous piéger day accumuler te boo leen ñëwee si marché bi da ngeen koy gis lu bëri xaar la moo woon nañ ko sax si graphique yi ngeen gis facilement ngeen gis accumulation yu marché bi di def xool leen benn ngi soriwuma sax benn ngi bàyyi ma woon leen moo utiliser figure xool leen marché bi fii dafay accumuler lii ab accumulation marché bi la pardon lii ab accumulation marché bi la vous voyez désolé lii ab accumulation marché bi la marché bi dafa accumuler fii lii yëpp ay accumulation la gis ngeen sànq mouvement yi ma leen doon wax sànq mouvement yi ma leen doon wax sànq gis ngeen sànq am na benn bu nekk nii gis ngeen beneen mouvement bu nekk nii gis ngeen am na beneen bu nekk nii vous voyez léegi fii sànq wax naa leen ko nee naa marché bi mun nañu génne ñëpp ñu jël fii position par exemple tey ji bu amoon ku jël fii position ku jëlee fii position par exemple fii di wut si non pardon par exemple fii ku fi jëlee position di wut si fii mun nga am position mun na leer mais marché bi lu muy xaar mooy par exemple yéen ngeen jëlee fii soit fii position maanaam fu mu génnee nii jëlee fii position ñëw fii pardon situation bi du situation bu ma leen doon expliquer sànq mais fii c'est pour vous dire juste rek bu fekkee ne fii dafa am ñi nga xam ne fii lañ jëlee woon position di chercher wàcce si suuf da leen génnee fii famille ñi nga xam ne fii lañ jëlee position di chercher dem si kaw génnee na leen fii tout simplement vous comprenez maanaam range bi lu gën a leer mooy mouvement bu muy def si range bi boo leen xoolee mouvement bu baax bu muy def si range bi en général buy def ay range da koy déclencher ak genre mouvement yi bàyyi ma woon leen mouvement bi
genre mouvement bi la koy déclencher xool leen bu baax fu mu duggee fii gis ngeen dugg na fii mais boo leen xoolee eggul laalul extrémité bi donc nu mu def dafa def nii mu ñëw ne nii comme sànq nu ma leen ko wonee mu ñëwaat ne nii ñëw ne nii gis ngeen génn na déjà ñëwaat génnaat fii nu mu def mu duggaat vous comprenez gis ngeen fii nu mu def dafa génn range bi ba mu génnee range bi xool leen lu mu distribuer vous comprenez gis ngeen vous comprenez donc marché bi mun nañ ne dafa def double manipulation ba pare soog a di distribuer te lii mun na doon sax beneen manipulation lii mun na doon beneen manipulation parce que fii marché bi dafa dugg si range bi fii accumuler commencer accumuler première position deuxième position fii ku jël fii ku fi jëloon baay marché bi da lay génnee fii ku fi jëloon sel marché bi da lay génnee fii mu génnee ñëpp ñu fi jëloon sel mu génnee leen fii ñëpp ñu fi jëloon baay mu génnee leen fii ba pare mu def benn accumulation bu ndaw defaat la même chose su boo leen demee si petit time frame yi def na ko fii la même chose génnee ñëpp fii soog a di def ab distribution vous comprenez lii mooy AMD accumulation manipulation distribution dafa bëri lu muy ñëw si marché bi bëri na trop lu muy ñëw si marché bi boo leen bàyyi xel am na ñi nga xam ne lii rek la ñuy traité structure bi moom rek la ñuy traité am na ñi nga xam ne ñoom moom rek la ñuy traité accumulation manipulation distribution bu la alors gars yi dafa mel ni déggatuma de wala yéen a ngi am son bi. ñoo déggatuñ kañ. non déedéet. d'accord kon Sakho kii bi dagg na de son bi. Sakho su fekkee yaa ngi ñuy dégg son bi coupé na de xam naa peut-être problème mu connexion lay doon. donc nañ patienté xaar xam naa connexion bi moo dagg comme ça mu intégré waat continuer kii bi live bi.
Bây giờ chỉ là người chỉ là người ta luôn em cứ